déedéet baa ñu dugg ci loolu rek. fan ngeen toll. mais Sadio Mané à chaque fois yow ngay bëgg a bañ mais tata Sadio Mané nangul waaye. daa may dugg si wolof bi waaye. non non Sadio kaanal nga bul xalaat bul xalaat. xoolal jàpp ci rek ndax daal yow dañoo mel nag jàpp ci. Sadio. Aujourd'hui aussi c'est. Jengo doro somi fudima bandiraɓe halpulare mi welde e weltinde bandu men ɗum adin pular e leñol halpular fuutotoro oh mon Dieu. Sadio Mané nangu nga. mais xanaa nag da nga firi boog. te moom gars yi moom nee nañ moom waaye moom jig na leen ak jëf. bul way morso de. li wal li kiram. ak jëf. bu la kii dee ko way téppaat tépp waaw kay. Dës lu tax jëloo pee ku la raw. Aminata. nga ne ma jigéen moo la raw. jigéen nga du jël pee. waaye dafa fekk li may wax nii pour bëgg mu fas jom rek la. man nag damay déglu ni est-ce que dina tax ma góorgóorlu. mais papa te du sa patron jigéen te doo déranger wu la daa mel. waaw sama patron jigéen la waaye. xale yi seen papa dafa juum jigéen comme góor yépp benn la war naa mën a jël paie mais Ibou dina jël beneen yoon paie moom bi net ah. guddi màggal dinaa ko wax Touba waaw man. ci guddi màggal gi. nga bu ma waxatee nag ay wax. dañ naan hee. dama yónni ñu. Serigne Touba. waaw parce que li nga mel la. lii moom bu ma ko waxee loxo dina dem gémmiñ. bon. Serigne Touba am na lu ma wax. ci nga yow bu def def bi ma dugale fii dina. te guddi màggalu Touba incha allahu rabbi dinaa ko wax. ah déet aana. waaw. damaa yeewu ci suuf gis naa xale yu ak génn bi mu ko doon waaw. benn. gis nga.